di mbir yu doy waar Moustapha Dramé daal dinay génn Moustapha Dramé mi nga xamante ne moom la ñu jàppoon ci mbirum trafic ay visa maanaam moo taxaw jël engagé ay nit fii ci réewum Sénégal di leen wax ne mën na leen a génnee réew mi ba ñu daal koy teg loxo daal dinay génn di xamle ne état bi nga xamante ne ñoo fi nekk jamono jilee di nguuru président Diomaye Diakhar Faye ñoo ko jàppalu danañ ci ñëw léegi ci kanam di mbir yu doy waar déegi di takkarnaasi surtout ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci réew mi wala ñenn ci ndaw ñi ñàkk bakkan gu metti gi nga xamante ne daat nañu koy nemmeeku fee ca Malika benn tut tànk dinañ ci ñëw ci kanam waaye fii ci diwaanu Touba Mbacké xale bi nga xamante ne dafa dugg ci fonce di mbir mu doy waar ñaari xale yoo xamante ne dañ leen a rey fee ca diwaanu Thiès daat leen di sànni jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne yéen topp suñu site bu mag bii di Buzz SN di situ askan bi mbokk yi nee naa leen kii ngeen jàkkaarlool Serigne Cheikhouna Diop xasida Serigne Cheikhouna Diop social daat nañu del si ci jotaay bi nga xamante ne baaxoo nañu ko am ak moom di jotaayu xam-xam mbokk yi kii ngeen jàkkaarlool bu waxee ngeen xam ne xam-xam feeñ na sëriñ bi ñoo ngi lay bàyyi di la nuyoog di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi. barke borom Tuba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di jiital ci sunu nuyoo ak sunu ziyaar ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool taan ko wér di ko ñaanal itam sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ak bépp kilifa diine itam noo ngi lay ñaanal tawféex ak taysir di sant ñëpp ak di leen gërëm di masawu coono mboolem ñi nga xamante ne si ñëwoon nañ ci événement bi nga xamante ne si doon nañ ko amal ci benn fanu rajab gi ku ci mel ne Serigne Hamzatou Mbacke ibnu Serigne Chouaïbou bu di suñu wasila ku ci mel ne Serigne Moustapha mu Serigne Alxaaji Bara ak mboolem kilifa yi nga xamante ne si teewoon nañ yëpp bu ko defee itam noo ngi sant bu baax a baax te di leen gërëm di ñaan yàlla na yàlla dëgëral leen te yokk seen taxawaay bi jaahi Xaadim Rasul di leen gërëm itam yéen waa Buzz SN bu baax a baax jërë ngeen jëf. mbokk internet yi kii mooy Serigne Cheikhouna Diop képp koo xamante ne bëgg ngaa xam Serigne Cheikhouna Diop fekk ko ci àllub Saloum ba mu fay amal liggéey yoo xamante ne liggéey yu am solo la. waaye ku bëgg a xam kan mooy Serigne Cheikhouna Diop fekk fii ci diwaanu Touba waaye fii nga xamante ne moo di Aliya Serigne bi dañuy njëkkee sunu première question jëmee ko ci li nga xamante ne moo di actualité mbokk yi Serigne bi kii di Moustapha Dramé ñu daal di ko jàppe woon ci li nga xamante ne moo di mbirum trafic lu demee ne ay passeport ya ci aju Serigne bi ñu daal di koy génnee bi ñu ko génnee nag mu daal di xamle ne nguur gu yees gi ñoom ñoo ko jàppalu Serigne bi ana la mooy jàngat bi ci boobule mbir. waa xam nga. di masaw Moustapha Dramé ndax li tax mooy kaso moom dafa doon loo xam ne kenn koo xam ne da nga ko yéene as gor amut beneen beet mu nekk ñu mën a wax ne suñ mbokkum sëriñ mu bari itam nuñ ko doon toppee réew mi nag ku nekk xam na ne suñu justice bii nu am bokkut ak justice bi nga xamante ne si danaa xool nit ak jéppi ko dajale ay mbir dóor ko ci kawam pour mën koo jàpp pour niñ ko fi defee ci étape bi la jàll ñu baree bari ñoo xamante ne si da ngay gis ne defuñu dara waaye niñ jekk seere jàpp leen Moustapha Dramé tamit ñu jàpp ko liñ ko jàppee boo ko gëstoo ba ca biir nga xam ne yellu nañu jàpp ko kon man damay ñëw rek wax ak moom en tant que ab sëriñ ak sëriñ gis nga te li may wax nii mën na bañ a doon message moom kese waaye message tey doon ci képp koo xamante ne si da ngaa nekk ci wàll wi ñu xamante ne si da nga ci yëngu gis nga nit su nekkee ne da ngay boroom xam-xam yàlla am xam-xam bu mu la may nga di ci faj di ci jariñu di ci liggéey di ci am sa teraanga di ci jariñ ay nit di ci jariñ sa bopp loolu noonu da nga ko war a wagar ci côté yëpp ba képp koo jëflanteel maanaam du ca am lenn lu ko naqari waaye nag su nekkee ne da ngay ñaan ba noppi ñëpp di la woo nit ak ni mu baree ay yitte yow nga bëgg a yor sab téléphone yow kese képp ku la woo yow lay jot bëgg a féete ci liggéey bi bëgg a doxi say soxla bëgg a jaxasoo sa waa kër bëgg a wérd say wérd bëgg a def yi nga war a def ak cëriñ googu noonu mënoo koo organiser ba jëflante ci nit tam du ci am lu ko naqari soo jëflante woon ak 100 personnes 50 yi mën nañoo bëgg waaye 50 yi dañu wëlbati ko di la xalab loolu moo tax may faral di wax ne ak cëriñ dafa yaatu ginnaaw nit boo dee ñaan tey képp koo xamante ni si am nga ci wàll
wàll woowu bu ko xañ da nga ko koy bàyyee mu jot ko ndax wërsëgama su nekkee ne da ngaa bëgg a jël wàll yépp aakimoo ko su boobaa faw di nga am ay gàllankoor yoo xamante ne si wal xiyaasu billaa lu mel ni mën na laa dal ñun tey da ngay ñëw ci kër gi gis ne boo wootee ci téléphone bi dafa am ku lay wuyu boo ñëwee ci kër gi am na ku lay accueillir booy sangu am na ku lay defal booy laaj ay renseignement am na ku la koy jox boo soxlaa ci wàllu cabine bi am na ñoo xam ne ñoo lay faj boo soxlaa ci wàllu ndoxum siti am na ñoo xam ne ñoo lay faj yooyu yëpp fi mu nekk nii tey suñ ko bëggoon a jël ne ñun ñoo koy defal suñu bopp loolu dal Moustapha Dramé mën naa xëy dal nu kon Moustapha du kane da ngay wëlbatiku di attaquer état ak di wax naan dañ laa politiquer wala dañ laa jàppal wala dañoo jàppale diw ak diw ak diw ak diw yooyu noonu du wax ji gis nga nit da ngay am honneur mooy nga mën a juum xam ne yow da ngaa juum xam ne yow yaa organisé wutoon li ngay def su nekkee ne yow li ngay génn li ngay wax nii am nga ci xam-xam te dëgg la ci yow da ngay dem nga organiser li ngay def fas yéene li ci sa gannaaw moom jàll na waaye nag li ci sa kanam nga fas yéene képp koo ci jëflanteel mu am ci lam bëgg ñun de ñaan yàlla yàgg nañ ko def waaye dama koy faral di wax yi saa day ñëw daan ne nit day ñëw ne ma seex naa yow ñi sa cabine bi ñii ñëpp yaa leen fay ma ne ko waaw lan moo tax parce que loolu lépp su nekkee ne man dama ko bëgg aaki moo bëgg koo dundee loolu dal Moustapha daf may dal fi mu ne sëriñ yu bëree bëri nga gis leen ku leen woo duñ la wuyu boo leen messager duñ la tontu boo bëggee dem ci ñoom duñ la recevoir maanaam nga xam ne ñoom li ñu bëgg rek mooy nga yónnee leen sa xaalis maanaam ñu toog fi ñu toog yónnee la say garab duñ nangu sax nga gis leen problème bii lañ am loolu moo waral ñu bëree bëri duñ nangoo taxaw daal di wax ne man maa ngi bërëb sàngam parce que ñi jëflanteel tañ am ci lu leen naqari ñooñu dañoo bari ba jàpp nañ ne suñu waxoon ne maa ngi bërëb sàngam ñooñu bu ñu leen fa fekkee ñoo am problème moo tax ma di la faral di wax ne sëriñ su néew a néew nga ñemee gis ci internet bi ñu génn taxaw ne maa ngi dëkk bërëb sàngam ak cëriñ dafa am lu muy doxee nit booy ñaan da ngaa war a am base am foo dëkk ñëpp xam ne yow mi kat ci misaal ñun tey képp ku ñu ñaanal ak foo mën a ne di nga xam ne ñun aaliya lañ njëkk boo fi ñëwee guddi boo fi ñëwee waxtu wu ñu liggéey waxtu wu mën di doon boo fi ñëwee da nga ñu fi fekk am na kilifa yoo xam ne dañ fiy ñëw te mënuñu fee ñëw ba cëg dañuy bàyyi ba guddi ñu wooñu ñu ñëw fi ñi ay autorité ñi ay kilifa diine yaa ngi dégg parce que liggéey bi dañ ko programme noo xamante ni si nu nit mën a mel boo ñëwee mën nañ laa suturaal ba nga dugg ba génn te kenn du la gis su ko defee nag Moustapha su nekkee ne da ngaa juum muy njuumte loolu mooy li may faral di wax muy ñàkk organiser ak sëriñ te sëriñ yu baree acte bi ko dal buñ organiser wut li ñuy def jubbante li ñuy def xam ne xam-xam du lu ñuy caaxaane du lu ñuy foye sa xam-xam bi nga xamante ni si yow yor nga ko da ngay jël ay ndaw nga encadré leen def ko ci ñoom su ko defee ñoom saa bu nit ñëwee bu nekkee ne day faju rab xam nañ lañ koy liggéeyal su nekkee ne day faju ndoxum siti xam nañ lañ koy liggéeyal su nekkee ne day seet xam nañ la nan lañ koy seetalee su nekkee ne dafa ñëw di faj jigéen ju taxaw xam na naka lañ koy fajee fii ci cabine bi boo ñëwee ci cabine Nour Darayni da ngay fekk yooyu yëpp dañ koy programme nga xam ne saa bu nit ñëwee bu ne nangam laa bëgg rek automatiquement dañu xam ñoom buñ ma mënee jot ak buñ ma mënee gis yëpp dañuy xam kii lan lañ ko war a liggéeyal kon Moustapha da ngay arrière nga dellu gannaaw nga teg foofu sa tànk te xam ne loolu mooy sa problème waaye amoo problème ak état kon yii ngay wax nii ak naan ay état ñoo ma tëj loog man ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw yooyu moom wóote na trop ak li am waaw nga baal ma ci baal. damay dégg ñu naan Serigne Cheikhouna Diop am Youssou Ndour la comme exemple Youssou Ndour ñi nga xamante ne fekk na musique di doxee ba mu am ci taxawaay ba yaatu ba ndaw ñu bëgg ko gis nañu damay dégg am ndaw ñu bari naan Serigne Cheikhouna Diop dafa ñëw ci làngoog ñaan ba tax na ndaw ñu bari sóobu ci ñaan maanaam am bëgg-bëgg xemmem def bi. waaw xam nga nit li ngay def. soo ko mënee ba noppi taaral ko yaatal ko rek. ala kulli xel nit ñi danañ ko bëgg. ak lu mu mën di doon nag. nit lépp looy def. da ngay fexe ba seet ci sa digg ak yàlla njëkk. boo seetee sa digg ak yàlla itam. li la ci yàlla di wërsëgal. da ngay góorgóorlu ba képp ku ci am wàll jox ko ko. muy bindkat bi muy defarkatu saafara bi muy wuykatu téléphone bi muy pël bi lay demal ci àll bi yépp ñun fi mu ne lépp luy garabu pël. dañoo am pël boo xam ne moo ñu koy wutal. lépp luy garabu séeréel. dañoo wut garab séeréel boo xam ne moo ñu koy wutal. maanaam xam-xam lépp luñ ci soxla rek. te ñun li ñuy liggéey nga xam ne daanaka werd moo ëpp ci li ngay def ak toog nga xam ne ñun wàllu liggéey bi ñoo ci féetee dañuy leen wutali garab yi. tey man bu ma soxla woon ay garab damay bind garab yi may soxla yëpp. woppal bi mu ñëw ma ne ko lii laa bëgg nga wutal ma ko lii bis sàngam nga ma koy wutal lii bis sàngam nga ma koy wutal lii bis sàngam nga ma koy wutal mu daal di mu wax ma li ma koy fay ma fay ko mu dem wutal yi ma yooyu yëpp andil ma ko yaa ngi dégg lu ci ne ma wax ko lañ koy jënde ak la muy àndal donte que ne moom loolu la maîtriser loolay xam-xamam
yaa ngi dégg waaye xam-xam waaye mbir da nga koy taaral su ko defee nag su loolu amee xalaa kulli xaal nit ñi dañ lay dikkal ndax nit ñi fépp fuñ gis njariñ danañ fa dem fuñ ko gisutut duñ fa dem léegi nag bi loolu amee loolu mooy waral ngay ñaan ba ci yàgg nit di la sifur ba ci yàgg mu daan ne man de damaa bëgg a dugg ci ñaan waaye nag yow ni ngay doxee daf maa neex damaa bëgg a ànd ak yow su boobaat kooku noonu bàyyi ko mu toog ba noppi soo li nga ko mën di dimbalee dee ko dimbalee ci di ko jàngal xam-xam ci buy wàcc nga jox ko dara ci bu weer dee nga dimbali ko yooyu yëpp ba mu mën a taxawal ndax dafa jaar ci yow rek te day dem te xamoo fan la mbiram di yem yaa ngi dégg su ko defee nag ñun loolu mooy suñu doxin ñun lépp loo xam ne nee nañ dañ koy def yaa ngi dégg muy nopp fi mu ne kër gi nga gis nii ñu di fi liggéey wàllu nopp te ñu baree bari di ci am résultat fi mu ne dañoo jël personnel boo xamante ni si tey suñu diggee soxla nopp maanaam fukki nopp ak ñaar yëpp lañ koy liggéeyal te fukki nopp ak ñaar yooyu ñu koy liggéeyal benn bu ci ne doyan na waaye su boobaa xanaa kulli xel day am résultat loolu moo ñuy dimbali ci suñu tey ñëwee tey bëgg a faju rab programme nañ ay garab xamal ko nit yoo xamante ni si su nit ñëwee ak nu ko rab mën a sonalee xam na ni lii lañ ko war a defal noonu lañ programme tey ki nga xamante ni si tey mooy wuyu téléphone bi nga xam ne képp ku mën a woote dana xam kii nii ci wan yoon lañ ko war a teg ndax téléphone boo xam ne kilifa Mbàkke da ciy woote kilifa gu sant si da ciy woote ministre da ciy woote procureur daf ciy woote ab siis daf ciy woote ku faqir dinañ ma baal ci baat bi da ciy woote téléphone boobu ki ko yor su nekkul nit mën a maslaa ak nit mën a wax ak nit ñi man di leen xamal yoon wi ñu jaar yaa ngi dégg su boobaa itam problème yooyu mën naa dikkaat ba tey li ma bëgg a wax daal ak ñaan doonul loo xamante ni si nit da ngay gis rek nit di ñaan nga daal di jeg sa fële rek jugee sa téléphone génn ci TikTok bi comme ni mu yombee léegi ni ma koy faral di waxee tàmbali di ñaan ak ñaan xam-xam la boo xamante ni si da nga koy jàngi bi nga ko jàngee ba xam ko itam xam ne yàlla may na la ci nga woote ko nit ñi wuy si la première mooy nga xam ne yow lii du yow kese képp ku ci am wàll nga jox ko soo defee noonu yàlla la suturaal mën ngaa faj ba jóge fi say doom ñëw continuer di ko def nit mën naa nekk ci ba jóge fi dem bar daara boppam di ko def te yooyu yëpp du la tax a jóge ci sa daara ji du la tax a làqatu kenn waaye fi mu ne gars yi nii ñuy doxee nii bokkut ak ñaan ni muy doxee looloo waral nga gis ci sëriñ bu naan la maa ngi Touba Aliya ma ci bërëb sàngam man laa wax fi mu dëkk ci jàkka si Murtala bariwul sëriñ bi mbir mu doy waar wala mbir yu doy waar daal di xew jamono ji fee ca Malika benn tu tànk bu ñu fa rey daal di koy dugal ci benn salle de bain fii ci Touba benn tu tànk boo xamante ne dafa dugg ci fonce ba daal di ñàkk bakkanam fee ca Thiès ñaari tu tànk yoo xamante ne dañ leen a rey ba noppi daal di leen di sànni di mbiru doy waar sëñ bi at mi jot naa tàng de ndorteli waaw xam nga at mi ñu nekk boo ñi nga xam ne yàgg nañ maa topp yàgg maa déglu xam nañ ne wax naa ko avant 2024 bi wax naa ko ci 2024 bi wax naa ko nii at mii dafa nekk moo xamante ne si at mi day tàng ci deret waaye noo ngi masaw sax ñi nga xamante ne si ñoo faatule ba noppi di leen jaale di ñaan itam sarax yàgg seen loxo ci barke Cheikhul Khadim bu ko defee nag at mi dafa nekk at moo xamante ne si at mu tàng lay doon at mi ñu nekk waaw te boo xoolee wax naa ko barki démb rek ndaw yi ciy faatu ñooy gën a bari ndaw yi ciy faatu mën naa leen a may loo xamante ni si nag képp koo xamante ni si maanaam bindal nañ ko ba takkal ko insha allahu taala lu ak faatu bari lu ak lakk-lakk bari lu rey nit ñi bari yàlla mën na koo musal bi da ngay may loo xamante ne gratuite lay doon waaw su nekkee ne nit ki da ngaa yor gone muy dox nga xam ne ab tànkam daa gaaw te buy dem du tàggoo wala xeet yooyu da ngay bind saar waddu xaawal la li saa saja ba mu jeex nga daal di wut reenum ngol lañ nga takkal ko nga ëwal ko def ko cëwri wala ab téere nga takkal ko soo defee ni insha allahu taala kooku fépp fu mu mën a dem dana dellu si mag ñi nag waaw ak loolu mag ñet man xam nga bu ñuy wax gone rek mooy koo xamante ni si génn na te mënul contrôler boppam nit mën na koo wax kaay mu topp ko nit mën na ko wax demal kaay mu yónn la nga topp ko xam nga ñun ñi nga xam ne ay mag yi jëmm lañ soo génnu nit daan ne la kaay da nga xam ne kat kaay moom ku la koy wax ku ne te xamoo ko xamantewu leen am na luy waaj a xew booy samp saw xel nga samp saw xel booy taxaw jàmmaar la moom nga jàmmaar la moom waaye day bari secret yoo xam ne bu ñu koy joxe ci gone gi nga xam ne xamul dara ñooñu la gën a intéressé pour ñu defal leen ko bindal leen ko waaw ndax at mi moom waxoon naa ko at la moo xamante ni si itam képp ku ko man boo bëggee mucc ci balaa yi da ngay taaraar sa bopp mooy da ngay dem nga peesewu nga xam yow ñaata kilo nga génne lu toll noonu ci dugub wala ceeb wala mburu nga woo ay xale bañ ñëw nga sarax leen ko
boo ko defee incha allahu taala da nga mucc maanaam at mi li ci yàlla séddale ci wërsëg kenn du la ci ëppale raam yoo xam ne boo ko jëfee yàlla day yokk sa wërsëg incha allahu taala waaw. Serigne Cheikhouna ndax ndorteel at mi maanaam ñàkk kaaraange gi Serigne bi ndax mën ngaa defal nit loolu ñu naan kaaraange ba nga xamante ne tey yu mel ni dana ci mucc. waaw xam nga ñun moom kaaraange. waaw dañ koy liggéey ci wet yëpp ndax ñun moom. waaw ñu koy faral di waxee rek xam-xam bi ñu xamee ne nit ñi dañu cee yaakaar. waaw laataa ñu ciy woo kenn dañoo dem jàngi ko. biñ ko jàngee ba ñëwit liñ ci am. laataa ñu ciy jëflanteeg nit dañ koo jar bu ba mu leer nañu ne lii lu wér a wér la ñu koy door a liggéey di ko jox nit. waaw su nekkee ne nit ki dafa bëgg ñu liggéeyal ko kaaraange itam. nit ku ci nekk am na ay xeetu kaaraangeem. ndax nit ñi ni seen bunti wërsëg yi wutee noonu la seen bunti kaaraange yi wutee. léegi nag saa bu nit ki ñëwee bu ñu xoolee mbiram ba noppi dañuy xam kii lan moo koy aar lan moo koy yàqal maanaam lan mooy tëj ay buntam ñu taxaw ci yooyu ba nga xamante ne si benn jafe-jafe dootu ko am ndax day bari yoo xam ne moo tax ñu koy faral di wax nit ki su bëggee ndimbal dëgg day ñëw bayeg si bu ñëwee ba fii bayeg si am nañ bërëb yoo xam ne ak ay ruq yoo xam ne ñaare saa buñ ci dugalee nit wax dëgg yàlla buñ jëflante ba noppi xolam dana sedd waa du tànk yi nga xamante ne faat nañu leen ana lan mooy jàngat bi ak acte bi nga xamante ne am na. waa xanaa ñaan état rek mu jël ci ay matuwaayam bu baax a baax ndax it ku ne xam ne ne doom dafa sax ci xol te it day am loo xam ne ku ko dundul ku nekk mënoo koo xam bu ko defee ñu gën a yokk sécurité bi gën a renforcer sécurité bi aussi itam nit ñi ñu téye seen ay doom bu baax a baax ndax itam état lu mu la jàppale yow it da nga ci jàpp ne ci jàppee xale bi nga xam ne toll na ci dox te demagul daara wala kii muy xale bu jigéen kooku noonu saa buy génn war ngaa xam fan la jëm wala kan lay àndal wala ci lan la jëm wala itam ngay téye ngay yónni koo xamante ni si maanaam mag la te bàyyi gone yi nga xam ne ñu leen yónni gone yet ñuy gaaw ci di leen yóbbu daara loolu itam bokk na ci li nga xamante ni si daf leen musal insha allahu taala gone ci tolloo ci jàng wax ci toll ci di xam yenn yi ci tell ci di xel mi di capturer yenn yi kooku la koy musal mooy nga gaaw delloo ko yóbbu ko daara ja loolu mooy mën a tax maanaam buñ ko orienté ba noppi ba mu jàng xam-xam ba yaru bu dellu si waatee fépp fu mu mën a dem dana fa mën a nekk insha allahu taala sëriñ bi ma bëgg nga dikkal ma ci loo xamante ne tey nee naa genn wàll ci askan bi soxla nañ ko muy li nga xamante ne moo di seet sëriñ bi lan mooy seet tey seet askan bi soxla nañ ko ak noo ci doxi waaw xam nga lan mooy seet moom sëñ Modou du ma ci ñëwaat ndax lan ñu ngi yàgg a déglu xam nañ bu baax a baax liñ ci yàgg leeral ak liñ ci yàgg wane xanaa daal message bi ñu ciy lancé mooy bépp doomu aadama boo xamante ni si yaa ngi dox ci kaw suuf war ngaa xool sëriñ bu xam seet bu man seet mu seetal la say mbir ba nga xam yow lan nga war di saraxe ba nga xam yow lan mooy sa biddiw lan mooy sa couleur lan mooy sa jaaro bi nga war a takk lan mooy sa rawxaaniya lan mooy sa malaakam kaw lan mooy sa malaakam suuf yooyu noonu nga xam ko dana la jëriñ bu baax a baax ci àdduna ci lépp looy sàkku da nga xam ba xam bu dee da ngay xëcc dara lan nga war a saraxe da nga xam itam su nekkee ne yow dara daa jëm si ci yow te maanaam nga xëy rek yore nit bor mu jeg saa indi la plainte yenn sarax nga war a saraxe ba mën a fekk loolu ba xeetu lor yooyu yëpp du la dal yii saa da ngaa xëy di yóotu joob liggéey di sikk sàkk ba xam da nga ca jot lan nga war a saraxe ba xam liggéey boobu naka ngay def ba jot ci yii saa nga xëy di sàkku joob liggéey maanaam ñu jox la ko nga war a xam itam lan nga war di saraxe ba sa maqaama ci bërëb boobu di gën a yokk loolu nag nit ki day baax mu xam natiiram mooy mu xam tabiam xam saraxam xam biddiwam xam ngelawam xam malaakam kawam xam malaakam suufam yooyu yëpp nit ki daf ko war a xam dama koy faral di wax lu bari ni mu nekkee nit ci force ci nga xam ne su toogee ba ci àgg yëg aw yaramam di tàng wala mu yëg ne daa jabeet wala daa amee suukar wala daa amee tension ni muy demee ci médecin bi mu xool ko noonu la war di toogee ba ci àgg mu xool sëriñ bu mën a seet mu dem mu xoola maanaam mu xoolal koy mbiram ba xam naka la taxawee te mbir yooyu di ko xool jàpp naa ne moo gën a doon sax farata di xool ci bu njëkk bi ci ni ma ko waxee léegi incha allah kon sëriñ bi sarax dana am loo xamante ne tey dina ko mën a fegal nit ki comme bu ko dara naroon a arrivé waaw sarax li mu mën a fegal nit ci nga xam ne daf koy fekk ci daar dara gaawewul noonu ci fekk mbirum doomu aadama moom sarax nit day am lu ko jaaxal léegi maanaam wala mu gis ko ci gént léegi wala loolu dab ko léegi mu sarax loolu fanku nit am lu muy xëcc loolu moo tax xam say sarax baax nit am lu muy xëcc loolu taw a ñëw maanaam nga def say sarax léegi loolu nga am ci buntu bu leer léegi maanaam sarax rek moo gaawee noonu boo bëggee dégg-dëgg li kurus di gaaw xaatim di gaaw
mën a sànni nit kort di gaaw saraxe leen gën a gaaw sarax moom day dox ci fépp ba ci nit ki sax bu duggee biir bàmmeel sarax day dox ci moom waaw nit ki day dugg ci bàmmeel ñu koy mbugal nga saraxel ko mbugal ma ñu teg ko léegi waaw yooyu yëpp moo tax sarax moom passeport la moom day dox ci lépp waaw. ñu gis ne dimanche bi da ngay amal sangat yoo xamante ne sangat yu am solo la ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo di population Touba bi di rafetlu sangat yooyu nga xamante ne tey yaa ngi koy def gratuite surtout dimanche bi nga xamante ne maanaam dimanche bu nekk nit ñi di ko rafetlu muy sëriñ bi sangat bi ndax mën nga ñu ciy ñëwal. daa am génn góor. waaw fan yee dafay ñëw ma may ko ay sangat. waaw mu daal di dem këram. daal di jëfandiku. yaram wi daal di woyof mu tàmbalee mën a delluwaat ci activité am tàmbalee wér daal mu daal di ñëwaat ba ci man daan na ma seexu naa ma ne ko Mbàkke mu ne ma man de bi ma fi ñëwee li nga ma jox xam naa ne lu baax la te it jaar naa fu nekk weex naa lu nekk weexle naa lu nekk loo xamante ni si maanaam xam naa ne yow mi laajoo ma dara te ay millions ñàkk naa ko ci àll bi moo taxoon ma bëggoon lii ngay def boo ci mënee di laaj dara nga di ko def muy sangat gratuit ndax nit ñi lépp lu leen yomb dañ koy woyefal ma ne ko effectivement nit ñi saa bu leen mbir yombee rek pour ñu jug jëm ci wala pour ñu dox ci wala pour ñu fonk ko du yomb waaye nag man mi nga xamante ni si maa koy def man maa xam li ma yàlla defal li ma maanaam dama laa wax ne ñaan gi ñu def ñu koy def boo dajale woon sëriñ si ci Sénégal sépp su ma neexee man la nit amu ci lu mu amut loolu nag boo jaaree ci mbir jaar ci kurus jaar ci sunguf jaar ci reen yàlla di la dimbali ci yooyu day toll foo xamante ni si yow jaamu yàlla ci nit ñi kese moo lay dese maanaam ñun acte boobu rek lañ ci am muy dañoo toll foo xam ne xam nañ ni lii ñuy def nii waratuñ koo jafeel ndax yàgg naa la ko wax man lii may def nii ak yii may def nii bu ma neexoon laaj ci ay millions te boo ma ko joxee bu ma ko lekkee mu rees ndax la ma lay jox da koy jar loolu moom leer na ma waaye loolu dañ ciy jaamu yàlla ndax ñun xam nañ ki nu yàlla def xam nañ li ñu yàlla may xam nañ bu baax a baax itam maanaam yàlla ni mu ñuy jàppandalee lu bare moo tax nag chaque dimanche dañuy nekk fii Touba Aliya ci jàkkee si Mourtala di fi maye ay sangat yoo xam ne gratuitement lañ koy mayee laajuñ ci nit fukki dërëm su nekkee ni nit ki da ngaa bëgg a ubbiku dama koy wax lu bari wala da ngaa bëgg am wërsëg wala da ngaa liggéey ba sonn mënoo am wala da ngay lijjanti ba tay mu dëgër soo ñëwee man Cheikhouna Diop ma sangan la gratuitement ba yooyu yëpp dañ ci yow te du ma la laaj fukki dërëm su nekkee ne da ngaa am ay rab ñu teelaa sëyi wala ngay def doom joo ëmb mu yàqu wa ilaa maanaam ñu teelaa am doom wa ilaa ngay def lépp saa boo waxee ak nit ba ci yàgg mu xàcc yi nga xam ne yow loo yaakaar mu tas kooku soo ñëwee ñu dindil la ko te duñ la ci laaj dërëm su nekkee ne da ngaa sëy lu yàgg mënoo am doom kooku soo ñëwee ñu dindil la ko te duñ la ci laaj dërëm loolu nag dimanche ba dimanche dañ koy def su nekkee ne itam maanaam da ngaa taxaw lu yàgg mënoo sëy it soo ñëwee ñu dindil la ko yooyu moom damay wax ne saa bu nit ki ñëwee dañ ko koy may gratuitement bu muy ñëw bu mu indaale dara fukki dërëm luñ ko ci laaj su ko defee nag su nekkee ne nit ki itam dafa soxla lu mel ne ci wàllu seet wala ndoxum siti wala hémorroïde wala ballottement wala ulcère wala xeetu nopp yooyu moom képp ku man di doon dañ lay wax fere yi nga xamante ni si moom lañ ciy laaj ndax ñun suñuy wax day leer suñ la waxee fere yi nga xam ne moom lañ ciy laaj nga indi ko ñu defaral la liñ la waxal liñ la defal boo ko gisul da ngay dellu siwaat ba ci cabine bi xam nga fi nga bàyyi sa xaalis te xam ne bàyyi ñu ko foofu amul problème te xam fi nga ko bàyyi kooku amul problème bi am mooy ki nga xamante ni si daa bàyyee xaalisam te xamul fan la ko bàyyi képp koo xamante ni si dañ laa wax mbir nga joxe ca dara nga dem gisoo ca lañ la wax billaahi wa rabbil kaabati boo dellu siwaatee ba fii ci cabine bi ñu joxaat la sa xaalis waaw loolu moom amuñ ci werante moom xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér di wax ne niñ koy waxee rek dimanche mooy suba ñoo ngi fii Touba Aliya ci jàkkee Sëñ Mourtala dinañ tàmbali 10h ba 17h incha allahu taala su ko defee itam képp koo xamante ni si da ngay ñëw nga woote jël rendez-vous ba noppi 60 personnes rek la ñuy jël nag incha allahu taala bu 60 matee dañuy daal di arrêté ak foo mën a jugee ak lu mu sori incha allahu taala kon noo ngi sant ñëpp ci leen gërëm. jërëjëf bëgg a jàllale. waaw muy lan. ci jaaro yi nga xamante ni si ñu ngi koy defar muy jaaro yi nga xam ne ci weeru rajab rek la mën a am. mooy jaaro yi nga xamante ni si dañ koy faral di liggéey ci ganaarug naat. ganaarug naat te rajab ba rajab dong nga ko mën a am jaaro boobu bu la rajab xasee raw mënatoo ko am. su ko defee itam mboolem ñi nga xamante ni si defoon nañ seeni commande. te mu xaw a yàgg ndax daaw am na ñoo xamante ni si bi ñu defaree ba noppi dañ fee bàyyi seeni alal pour bu déwénee ñu defaral leen
am na ñoo xamante ni si itam ba fi defee 2 mois 3 dañoo woote pour bu dee bu njaagi ci rajo bi ñu defaral leen ñooñu itam képp koo xamante ni si joxe woon nga sa avance am na benn ticket bu ñu la joxoon maanaam ticket boobu ngay photo envoyé waat ko yónnee ñu ko wala nga woote su nekkee ne ticket ba jegewul tamit capture Wave bi nga yónnee woon moom nga yónnee waat su ko defee incha allah taala ñu mën laa taxaw ba nga jot ci sa jaaro képp koo xamante ni si itam bëgg nga ci maanaam da ngay teel a wax ndax jaaro yu yombul te rajab ba rajab nga ko mën a am jaaro la boo xamante ni si moom boo ko amee billahi wa rabbil kaabati ci àdduna da ngay dimbalee waaye kenn du la dimbali te it dana néew loolu ñu lay seeti hôpital wala yooyu moom waaw boo ko amee kenn mënu laa tëj kenn mënu laa kortu jàpp la waaw yëpp a ngi ci waaw cër ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ne yéen a suivre Buzz SN mbokk yi ki ngeen jàkkaarloo woon Serigne Cheikhouna Diop social Serigne Cheikhouna Diop xasida jàmbari borom Touba ma ne ko dangaa naw xasida saxla yi baada moom de murid la Serigne Cheikhouna Diop xam-xam ba bari lool mu nekk fii ci diwaanu Aliya waaye di faj aajoy jàmm ñi mbokk yi kii mooy Serigne Cheikhouna Diop ni mu ko waxee ci li nga xamante ne moo di seet ak sarax ak sangat yi nga xamante ne moom lay amal dimanche bu nekk mbokk yi fii la ñu teg sunu loxo ba beneen yoon waaye nag bu ñu dellusee mu gën fee neex jërë ngeen jëf